Macky Sall bàyyi na Sénégalais yi ñu marche bàyyi bi d'abord lu bari mën na ko expliquer ku ne xam na ne Macky Sall mi ngi Bruxelles mi ngi ci buure mi ñi nga xam ñooñu lay jaamu ñi nga xam ñoom ñooy ay yàlla yu ndawam ñi ngi foofu waa Belgique teeru nañ ko fa teeru léegi dugg ci àdduna bi bu génn Sénégal comme kaña d'ailleurs même Sénégal dafay làqatu comme kaña te noonu la nar a dundee nag ak ñun même après 2020 defarul toogaayam bu defaree toogaayam day gën a sedd rek loolu lu mat a bàyyi xel la loolu peut-être décision bi ñëw na duñ ko rafetlu lu ñuy def dara comprendre nga lu war a mën a nekk la comprendre nga suñu droit la donc du lu ñuy rafetlu ñu ko joxee baaxul ñu ko joxee du yëfu ngor du yëfu ñun suñu administration bi amuñu ngor en fait moo tax il faut pas être étonné gars yi maa ngi jégalu gis nga suñu administration bi il faut que ñu am jom en fait il faut que ñu am jom am na sous-préfet bi yàggul il était impliqué ci radiation président Ousmane Sonko bi man sama position ci moom le juge woon le président Ousmane Sonko mooy que ne man décédé dama lay ñaan parce que Macky Sall du ma humaniser mais que ñu ñaan ko ñaanal ay jëfam mi ngi fi tege donc yàlla na ko yàlla yéen àtte ko ci ay jëfam bu ngeen bëgg et ce qui est regrettable mooy le sous-préfet di jox autorisation pour marche tey bi ban honneur la parce que tey yàlla tere bu dara xewaat qu'est-ce qu'on va dire en fait vous attendez yoon waxu leen loolu déposer dañuy yëgal leen que dañuy marche ngeen bàyyi ba à 1 heure entre marche bi ngeen autoriser pour lan jàngu leen ko samp ñu leen il faut ma tey daf leen neex pour yàq may nañ leen ko defee ni ngeen ko bëgg après yàlla tere bu ngeen dee les gens viennent vous truquer les mêmes gens paient de l'argent avec le ñu leen di fay suñu xaalis pour que ngeen autoriser parce que ñun mënuñu autoriser suñu bopp kenn mënul autoriser keneen ku dul yéen ñu tabb leen Macky Sall ñëw tabb leen ci gën a garaaw mooy yéen dañu ne ay Sénégalais dem leen ngeen def concours comme ni ko defee ngañ dem ba keneen ngeen admis ñii def douane diplomatie ñii def xam nga yéen ngeen dem dans l'administration déconcentré muy préfet yeeg gouverneur yeeg sous-préfet bi quoi ñu fal leen ko ngeen ñëw toog ay texte ni ngeen war a doxalee sénégalais yi en fait le professeur d'université dem ñibbi bu bokkut ak Ismaïla Madior Fall bien sûr médecin bi xëy yëpp hôpital daan teg faj dem jàngale ji enseignant bi jóg CM Jawar Diagne dem ñibbi comprendre nga
keneen def kii liggéey poste kii liggéey Senelec liggéey feneen liggéey wàcc xëy ñu fay leen même bu dee benn 100 000 ñu doyloo ko boo doy leen sëkk du riba ñu sant ci yàlla ngeen ñëw ñu ne leen yéen mu ngeen nekk kër ay indemnité yu dul jeex fay bu doon génnee tey yéen Sénégal lu mu métti amu leen soxla teraanga bu biir askan bi jox leen ko lépp askan bi jox leen ko lépp ngeen di nit comme ay ñun bu ngeen wàccee dimanche ngeen di fubal comme ñun di dem ci jàkk comme ay sénégalais bindoo comme ñun ñu jox leen privilège yooyu noonu parce que dañu jàpp ne yéen vous êtes la crème dañu dajale ay milliers de nit ñu jàng yéen di téyel leen ñu mais doxalee leen ko nii askan bi ne leen man askan bi de su ma amee jafe-jafe wala lu ma neex sax dañu ne damay ñëw yëgal la ko parce que état du pëccëxoo nga ñëw encadré ma comme DG élection candidat yi mu ngeen bàyyi ki jaar fële ñu ne waa DG dinañ leen defal lii buñ demee ba war a def élection candidat yi ngeen encadré leen accompagner leen dimbale leen service public comme ni ñu nee médecin bi feebaree bu ñëwee faj ko comme ñu ne enseignant yi jàngal leen DGE yow cagee la ñu jox la ay privilèges nee la encadré sa ndey ni mu la jur beneen ndey jur keneen kooku ndayam jur ko moom aussi mu ñëw ne day politique ci réew mi ñu ne booy politique mi fii ngay jaar mu ànd ak Abdoulaye Wade joteeg Abdoulaye Wade créé APR ne dafa bëgg a nekk président ñu ne ko fii ngay jaar mu jaar bàyyi ko mu jaar fa nee na def na 3 ans di wër Sénégal nañu wax benn yoon mu am jafe-jafe 3 ans yi mu def di wër Sénégal parce que Abdoulaye Wade du moo ko bàyyi état Abdoulaye Wade da ko bàyyi parce que dañu ne am na droit def ko mu ñëw ba falu cër yi leen jox cër yi lañ la jox yéen ngeen nangu ndayam gën a liggéey seeni ndey yéen ngeen nangu ay jaam yéen ngeen nangu sëgg ci kanam mu may dégg gaay yi di tagg gaay sama koñ la c'est quelqu'un de ñu baax Ahmed Aïdara du nit ku baax la question c'est pas dañuy naandoo sama koñ day jàppale kii loolu moom la li gën a bon mooy dafa moom ci lu mu moomul ba boo gën a garaaw de la même façon war naa ko si suba Serigne Cheikh Bara Ndiaye sama waay xarit la mais Birama Ndiaye du ko baax parce que def na ay di saaga Ousmane Sonko di saaga di ruube Sénégal ba dëkk di tàkk mu naan sama kër dañ ko nangam ñu taalal la benn junniy kër ñu taalal la benn toje ay junniy hectare yéen préfet bi
ki accordé marché bi Macky Sall ñëw ne ko hey man la sama ndey yow sa ndey liggéeyul di nga gëm yàlla mu nga war a defal ma lii nga sëgg sa liggéeyu ndey sëgg sa barke baay sëgg say gëm-gëm juutu say kanamu doom say bokk say rakk say juutu ci kanamu askan Macky Sall di la di ne téyal bu la neex nga jox leen askan boo xam defuñ la dara loolu di la fay déposer dañoo bëgg a marche ñu marche fi nga bàyyi ba quelques heures am jikko ju sew lu tax moo fi jaar mardi mu def malaise yàlla moom ko jàngat leen ci donc ñun amuñu benn honte de notre administration. Booy wax mais t'as honte en fait. Après le mec il est tranquille. Autorisé na ko. bépp gàllankoor bu nit am. si une heure de temps bi nga maye gàllankoor bu ci am nga ci wàll. bépp jafe-jafe bu am nga ci àq te àq yooyu noonu dina leen dal mooy li may wax rek imaginal Sénégal bu dëkk bu mel ni Sénégal nga nekk jeune jàng concours nekk wala nekk dara nga dem ba fii 50 ans nga làqu lan la ñuy retenir moo raje woon moo reylu woon moo jëloon telle décision loolu la ñuy retenir ci àdduna bi ñu nekk nii tey say doom ëllëg war a nekk dara say sët war a nekk dara ni ñuy naan Abdoul Mbaye tey jii doomu maître doomu Kéba Mbaye suñu maam Kéba Mbaye doomu diw doomu Tanor Dieng dem si yàlla doomu juge noonu dem si yàlla doomu sous-préfet bi dem si yàlla parce que les images sont là l'histoire elle est là lan moo fi jaar Macky Sall lan moo fi jaar ana que privilège yéen magistrat yi ay kër yéen tabax fii vous allez mourir lépp fii ngeen koy bàyyi mais seen doom yi fu leen neex Sénégal bu bees bii di ñëw loolu daneen di topp parce que on vous connaît vos familles nañ dem am ay diplôme ci àddina bu ñëwee loolu la ñëw sa papa moo fi defoon lii général Tine ay doomam seen papa ku diñ la ba jël décision dafa jël décision capitaine Touré ay doom ñu ne seen papa ku diñ la ay doomu nday Khady Ndiaye ñu ñëw ñu leen seen papa ku diñ la mais Birima di nga am ay doom réfléchis pas Sénégal du fi ngeen nekk nii tey ay doomu Birima kan mooy seen papa doomu Cheikh Yérim kan mooy seen papa àdduna dafa gudd tànk te du ngeen ko xalaat donc amuñu benn lépp ñu respecté nag képp ñu ngi respecté ci liggéey mais li préfet bi def nii accord de heure bu ko neex sous prétexte accord nañ ko man gisuma si benn encouragement bi may joxe parce que looloo tax ñu koy fay parce que am na ay Sénégal gën a mérito
amuñu lu ñu ndekkee suba moom ñun jox nañ ko lu mu ndekkee suba jox nañ ko lu mu añee jox nañ ko lu mu reeree suba lu mu joxee yaayam lu mu joxee kenn doyluwul loolu muy lekk riba doyluwul loolu muy nangu di sëgg ñu simmi ko di ko diri naan ko defeel nii defeel na le kan ñu ne Macky Sall mais gàcce ngaalaama cette mobilisation en fait. Parce que les gens voient juste le monde qui sort. Mais allez demander aux politiciens comment ils galèrent pendant des semaines pour mobiliser des Sénégalais. Foofu ngay comprendre. Dem leen laaj des politiciens pouvoir comme opposition. Comment ils galèrent là pour dajale 100 Sénégalais. te 100 Sénégalais dañuy fay. dañuy fay transport aller-retour dañuy galère dañ koy wër. Vous imaginez de manière spontanée en moins de 2 jours de temps les gens se mobilisent par milliers et milliers ils viennent. Ils se regroupent. C'est ça le Sénégal. C'est ça le peuple. Moi, il faut jamais insulter ce peuple sénégalais, en fait. Parce que le président Ousmane Sonko, si peuple sénégalais la marque, peuple sénégalais, c'est le peuple. Dañuy yaradel ay kilifa. Dañuy yaradal ay autorités et le peuple est c'est ce peuple qui a accompagné le président Ousmane Sonko. C'est ce peuple moo ko fi ba tey. C'est un peuple très fier. C'est le peuple qui a fait face à un système bi ku ne nekk bi peuple bi dëggal le président Ousmane Sonko. bu ñu koy fàtte Ousmane Sonko génnewul Gambie génnewul France génnewul Sénégal ay Sénégalais ànd ak moom di jug ak moom di màgg ak moom di daanu contre un système bu xam leen bu baax te mënuñ ci dara ñuy sëgg si seen alal ñii sëgg si seen santé ñii joxe seen bakkan ñii sëgg si seen liggéey bu ñu ñàkk ñii sëgg si seen temps ñii jote seeg yaay jote seeg papa jote seeg doom jote seeg jabar jote seeg mag jote seeg mag jote seeg sëriñ jote seeg cousin bàjjen bu peccor lu ngeen bëgg. Treize heures laa arrêté job pour dem manifestation ba. C'est-à-dire injustice bi ngeen ñuy rendre des services en fait. Parce que yéen ñuy defar. Vous fortifiez notre engagement en fait. Parce que vous donnez l'occasion à des patriotes qui waroon wàcc 13 heures. Donc vous lui permettez mu won foofu président Ousmane Sonko vous le rendez fier en fait. yéen a ñuy dimbali prouver que le président Ousmane Sonko. gàllankoor yi ngeen di teg muy gën a wane dafa bëgg Sénégal. muy jaral mu teg ba gàllankoor yi ngeen ñuy teg mooy gën a wane ne dañuy ànd ak yow. gars yi peuple Ousmane Sonko ba yombul ñu tegee ay ndëgg sërëx peuple bi. peuple bi lañuy teel bal violé rendi peuple dañuy ñëw gis ku liggéeyam jël liggéey bi yàqu ko kaba nit dof mooy ñëw war a show of the year bokk teg politique dem ba ñëpp dajale bu bëri bu dem concert
soxor ñu tere. Vous voulez après vous décéder, les gens sont là. Qu'est-ce que vous voulez? Yéen ñoo xam ne yàlla yërëm. mais ku ci nekk sa jëf lañ lay fay. li nga fi bàyyi moom moo fi ñaanal. L'histoire loolu lay retenir en fait. Parce que les gens vont ñi dañuy bind. dañ lay bindal avant bindal la pendant bindal la après daf fiy des. peuple bi ñàkkul. di rien. Ils s'en foutent. Kon donc Diop un jeune takk jabar kuloo ak ay doom. nekk moromu Amadou Sall. Marème Faye Sall jigéen bu bon la jël Ndongo Diop jàpp tëj. waaw comme ça. Diop Taïf. Tout le monde. Tëj comme ça. Farafara ñu tëj jëntiwaat nañ ba tëj saa soxor boobu mel dëkk bi amul kilifa. les gens font comme si yëguñu ko. les gens font yëguñu ko. donc Sénégal dafa war a nekk Sénégal ay star ay célébrité ngeen fecc di xamante demante affaire di mayante jabar di mayante kii. kilifa yëpp nag yàlla indil leen réalité. ne Macky Sall da nga bëggoon jël da nga sax Covid baa ngi doon gérer loolay liggéey état. liggéey ñu sax xaalis bi. xaalis bi loolu kese la xamuñu état. ñoo dégg ñu naan état xamuñu état. Ousmane Sonko pendant 15 ans di jël ay milliards dugal ci état ñëw génn naan ko man damaa créé affaire loo créé état. le gars il met ndax yow tu viens tu truc quoi. D'autres vont loolu lay état ñu jox leen ay milliards xamul ñu koy lijjanti. ñu def li ñu xam toje xaalis bi. ñi fi nekkoon waaye këram yàlla indi Ousmane Sonko indi doxal mujjee Marissa gaa yi waaf ci leneen daan affaire politique la woon damay tëddee njaxanaay mu taxaw fii. ñeneen ñi toog imaam yeeg shérif yeeg xam nga diina yeeg kilifa yeeg gaa yi bugg affaire politique yàlla indi diina yi dugal ko ci biir. ñoom sa moom ñoo Ousmane Sonko day taal day dawli sóoróoli day taal tarixa yi ñoo dugal débat bi. yàlla na waa coow Ousmane Sonko ñi ko wax réalité baa ngi nii. ñëppay ñam ci sauce bi. tout le monde a goûté à la sauce. coow li kay nekk yaa xool rek li ci sa wàll. amul administration amul kilifa aada mbëri sax dugg nañ ci coow ñëpp na ko waxloo sax xam nga Wally Seck ñëpp ci coow li am bu ñu defal la ci ingrédients mayonnaise bi nga defal la ko mu rafet la ko war na leen yaa xam noo koy def wala ba fa responsabilité. waaw fen ak dëgg ak fen
ko doon jaay fi ko doon jaay réew maa ko doon jaay na ngaa bëgg réew mi ko doon jaay di maay ci réew maa ko doon jaay ni pap maay papa réew maa ko doon jaay démocrate réew maa réew maa xaw ma nan valeur réew maa ngi nii réew maa ngi nii fi la toog man nag li ma gëm xam nga mooy la nañu ñaan yàlla gën a kattanal nit kilifa baax yi nekk ci réew mi ñu leen di ñaanal mais yàlla dimbali président Ousmane Sonko gën ko kattanal ba lépp lu muy jot ci réew mi rek na doon li ko yàlla di jox gannaaw yàlla lu ko askan bi di jox bu ko defee il n'aura de compte à personne lu dul askan boobu. moo tax combat bi ni muy demee nii yàlla na continuer nii yàlla na yàlla dimbal kenn bu mu ngal lenn bu mu amee kenn yàlla askanu Sénégal ñoom rek lay génn tey mooy ñu koy def nan ñu yàlla dimbal ba ñu jël foofu moo tax gis nga baatin da cee ne xeex bi yàlla da cee nekk xeex bi nekkul ci loxo kenn mënu ci dara gannaaw yàlla askan wi yàlla dimbali Ousmane Sonko ba mu nekk ci dëgg ba am ci ndam ba bu mu soxla ba ko kenn la lebal képp ku mu yàlla nga ko amel bor yàlla bu fekkee day am bor bu muy fay askanu Sénégal Afrique bu ko defee li mun a ma def mun ko def en toute tranquillité mun ko def en toute sañ-sañ parce que loolu dafa bokk ci élément wu mooy tënk nit yàlla bu ko dara tënk yàlla bu mu def lenn moo tax nay maye rek du maye war a nay joxe rek na respect considération respecter kilifa yi rek mais ci politique bi en tant que opposé def jom fulla fayda surtout li ëpp solo ko ci yoon kenn du ko xaram on parle de quoi xool leen fi ñu jógee ci débat bi tey saaga du saaga violent duñu créé benn association nii fu naa fekk ëpp leen nëri fi gaay patati patata mu toog du jàng alxuraan dem Serigne Cheikh Saliou dalal ko doomu Abdou Aziz Abib moo doom sama doom France boo yaa dalal ko ñaanal ko ne ko demal ñoo la ko fii patata nangam yoon def liggéeyam yaa ngi xool leen débat bi tey xam nga débat bi moom à 3 mois des élections Ousmane am na doom moom affaire bi c'est pas les gens ils s'écoutent même pas ñoom bu ñu xalaat yàlla de duñu gis projet rek lañu nekk nii dañ ko war a jox ficham yàlla boo leen waxloo maanaam mbir mi fi mu toll yàlla lay ne waxal balaa ngaa ci waxal dëgg nga dañuy dem ba foo xamante ni soit nga ni sa làmmeñ wala nga wax kuy wax nag Sénégal tey kuy wax yow Ousmane Sonko dëgg kay jox dëgg amul de kenn mayu yàlla mayu nga bëgg ko bañ ko mu neex na mu bu dee na nga bëgg a wax ci dëgg ci réew Ousmane Sonko ngay jox mënoo ci dara loolu la yàlla def loolu baatin bi
xam nga bu njëkk si da nga am emballage diffamation bi xam nga sax diffamation bi yëpp wax ñu ne comme Ousmane la mais tey yàlla di wàcc dañu dem ko foo xamante ni yàlla dafa tëj feneen du ñaar amul c'est-à-dire comme nag gars yi mënuñu ñàkk dem ci débat c'est-à-dire bi la ñuy kii vraiment mu dal nii gars yi mu wax mu am Ousmane Sonko lañ ko tooñ tey lañ ko tooñ yàlla leen weer cat dañ koo tooñ tàmbale ba tey dañ koo tooñ mais dafa mel ni affaire boo xam ne dañuy def rek plus ñuy élection yi yaa affaire bi day tëju affaire dafay yaatu woon nii de xam di nga mën a wax tax mu dem non covid député la dem fii non citoyen sénégalais patata ñu waat xam nga waaw 94 milliards yi audio waaw dulkat yi ñëw def pourcentage moo def lii ñuy dem rek waaw deuxième amul la génne kii xaw ma lan ñuy jaxas affaire bi tëju rek affaire bi di tëju rek léegi dafa dem boo xamante amul wax amul c'est-à-dire bi wala Badara Gaye dinañu ne wax naa ci moom yaa ngi dégg moom nee na y a pas d'alternative à la justice yi ñëwee ci contumace c'est un débat man dégg naa ñee di wax mais moo tax Charles lire article 307 ñu la jàpp woon nga def ak contumace mu ne non c'est un débat juridique gars yi indi décision Sabassi mu xool yónnu ne fii ñaara lu mun a fi am bu yàlla mënu fi am de ñaarale mënu fi am de comme foog mu def émission mu ñëw non affaire bi moom li ma c'est pas suspensif la nga lii doon fële rek contumace baa gën a leer de mais mu wëlbati ko may naa leen fu mu waaye nag yéen a taxaw indi débat taxaw parce que ils sont tellement de mauvaise foi, c'est incroyable ce qui se passe dans ce pays en fait. moo la patriote nañu xam suñu bopp nañu gën a jàppale nañu gën a taxaw nañu gën a dëggu suba affaire bi dafay yéen ñu nekk ci région yi dëggal leen seen bopp suba manifestation yu bari dëggal leen seen bopp yéen dëggal leen génn leen man du ma nit ñi yoon leen demu leen mobiliser commençons mobiliser génn papa yi yaay doom dans le sentir dynamique bi mouvement bi nañu nekk ci biir lii nañu ko fanaan nañu gën a jóg tey gis ngeen booy yi gis ngeen peuple bi bàyyiwul saa yombul de 2 heures de temps nga dajale ni nga kenn mënu ko yàlla rek ko moom ak jëmmi Seydina Ousmane Sonko kon fii dara set li fi nekkoon ñu ngi sekiru fond ay ni Kanagua le peuple est là ça le peuple est là dooley peuple immigration dooley peuple prison jeexalu ko c'est des conneries c'est foutaise le peuple ils le savent c'est pourquoi xaw ma nekk situation rek mu bàyyi nii pour xool tester wala dañu leen tànc au niveau international. Mais la résistance elle est là. Ils veulent nous faire croire que affaire bi jeex na ci ñoom liggéey nañ ko ba pare. Le système est fini, il faut l'achever. N'importe comment il faut l'achever. Il faut ñu def.
ñoom bu ñuy wax ak ñoom bu ñuy wax ak li ñu bëgg a déglu nañu dof plan B plan B yónnewu ci mais jël nañ fi il faut ñu dof ñoom mboya il faut ñu dof rek la ñuy toog mais dinañ fi jëlee aw par B il faut ñu dof déwaa bi kulu gis nga ñun déwaa yi may sax moo leen di may sax sens dinañ leen fi jëlee mu leen di neex mu leen di vert day jaune plan Z plan nangam sànq da ngeen fi jóg dañ leen fi jël mu sedd bi wala mu taag ñu leen fi jëlee ci gannaaw yàlla ci jëmmi Seydina Ousmane Sonko mu sell donc mobilisation rek la génnam mobilisation candidature am mobilisation la nekk président mobilisation man su ma nee mobilisation rek boo nee mobilisation ñëpp xaj na mais boo nee génne nga paay génne nga ñeen mobilisation génn mu waaye nu mu ne génn leen fu ngeen dégg manifestation génn leen dinañ toll foo ñëpp dinañ génn du xaar kenn ñëpp dinañ génn dajaloo jarul dem sa hôpital hey defal bi da koy def force lañu liggéey loolu mais ak sénégalais yi patriote yi liggéey ak sénégalais nañu waxtaan ci panel yi nañu yokkante doole fi kenn ñu wàccee suñu moral suñu mental warul wàcc plus Ousmane Sonko plus ñu gën a am mental dañu war a am détermination on doit être très fort il faut pas l'accepter ñoom chaque jour waa affaire dañu détermination safar lañ war di gis si ñoom gaynde lañ war pare lañ war di gis ak lu mënti xew jamais ñu jooy man luñ def force de présentation bokk na ci ma bëgg a jël ci moom mooy ennemi noonam ko fekk muy jooy muy naan setaay ba ci hôpital ba mu nekk taxawaay rek muy neex naqari taxawaay ak nu mu mënti nekk loolu mooy tax am gàcce suba ku ci nekk boo defal lii tax doo am gàcce kanam président Ousmane Sonko y a pas de secret ku nekk rek te ndam lay am insha Allah gëm-gëm la laaj taxawaay la laaj te déglu bu ñu ne fii la ñu dem fa ku nekk def li nga war a def kenn ci lenn bu kenn xaar kenn ci 3 mois très vite ñoo leen ëpp fond ñoo leen ëpp détermination ñoo leen nekk ci dëgg ñoo leen ëpp fu li coori bi bari mbooloo boobu lañu war a def mbooloo boobu lañu war a ñagaat influenceurs restez dans votre truc là restez-y si vous voulez accompagner le combat venez accompagner le combat te ñenn ñi am esprit de dépassement ñenn ñi am de dépassement xam nga fu ñu toll l'heure est à l'unisson ñu ngi rappelante nag dëgg yi fii mooy yoon complexe pour di ko wax mais képp ku tegu ci yoon ku ñëw ci yoon bi rek ku ci nekk yoon bi boo génnee ñun ñu ngi ci yoon bi nga ñëw ñun ñu ngi ci yoon nga fekk suñu nga jóge ci génnaa yoon bi képp ku ne ci yoon bi képp ku del ci yoon bi encouragé la yàlla nag li mu dimbalee Sénégal ku ci nekk tu as la capacité de discerner caaxaankat yi fenkat yi ruubekat yi dóorkat yi bu ñuy dóor ñu leen di dóor dañuy yaakaar dañuy utiliser leen
parce que soit bien ñu waxal pour ñu waxal benn moment soit ñu def leen utiliser leen pour wane ne am nañu dëggu pour wane ne système bi ñi lay liggéey. c'est-à-dire on a rien ñi ñoo yaakaar il nous faut du mal on a rien à faire on fait absolument rien ça demande de l'intelligence et les patriotes sont très intelligents ku yaakaar ni pour faire du tort sa bopp ngay politicien influence ngay célébrité koy mën ci nekk booy wax ci ñun ñu jël boo jógee wax ci ñun exemple nga ci ñun pour ñu wane na système bi war dang ñuy dimbale rek te doo ñu wàññi dara parce que ba nga ñëw ñun ñoo booy dem looy yóbbaale ñu ngi encouragé ñëpp suba ñu gën a génnaat manifestation yi ci région ñu gën a amaat taxawaay ñu gën a amaat taxawaay ñu gën a focus ñu gën di joxe ay message yoo maye doole dafay dalal waxuma dalal xel nag au sens kërëb mais message yoo dafay maye jom patriote dañu am jom Sénégalais dafa am jom moo tax mu ko juddoo Sénégalais yi ñëw ko ba fi mu toll jom moo ñu fay yóbbu nañu dimbale président Ousmane Sonko am ba ëllëg buy am bor bu mu fay na doon bor bu ñu fay bu am ñu koy exiger na doon peuple bi parce que le sens du projet def ci am ñu mën a def lu ñu bëgg def dara ñu mu nekk ko pour Sénégalais yëpp ba ñëpp a teg seen gaay maa ngi bëgg loolu moo doon fàttali rek Italie suba dañuy def cérémonie de Bergamo demain képp ku nekk diaspora wala nga nekk Italie suba Bergamo waa Saint-Étienne am nañ benn marche bu ñuy def demee à 14h patriotes aux alentours allez-y suba Italie moom moo aye Saint-Étienne aussi am manifestation mais au niveau du Sénégal dans les départements il y aura des marches allez-y mais massivement lu mu bari doy maa ngi leen di bëgg baax di leen jaajëfal fort et uni ensemble nous vaincrons waaw salaam gars yi en fait dernièrement ce qu'on appelle les stars, ce qu'on appelle les célébrités, ce qu'on appelle les concepts Sénégal tout dans le même ils se font remarquer et ils se font remarquer le fan boo xamante ne man dafay may interpeller quoi comprendre nga parce que je pense xool Sénégal fu mu toll jafe-jafe yi fu mu toll au Sénégal on ne parle que de violence, on ne parle que de jeunes, les pirogues, la flambée des prix, les denrées de prix, les courants, lekk bi et tout. Comprendre. Insécurité bi, tu vois. Et bizarrement, ces gens-là qui sont connus, entre guillemets, ils nous servent à distraction en fait. Voilà. Ils nous servent. C'est comme s'ils veulent distraire le peuple en fait. C'est des clashs. On n'est pas contre en temps normal. Ça se passe comme ça. Mais le contexte quoi. Tantôt c'est des influenceurs qui sont payés de l'argent pour peut-être je sais pas quoi. Après c'est des gens qui à la base tellement intelligents que ñoom ñooy askan bi
Mais quand il s'agit d'expliquer au peuple une situation par rapport à je sais pas quoi, c'est comme si voilà. Après moi, personnellement, par rapport à ça, le combat d'un peuple, influence du côté quoi, peuple moo koy teel boppam. Te ku ci bëgg a nekk ci li nga nekk boo àndee peuple bala fa quoi. Mais joue juste l'attention. Sénégalais ci particulièrement quand je dis oui sur le Pastef patriote boo ko di li yëpp c'est de la distraction en fait. lii yëpp xam ne réew mi dafa war a soppeeku la xam ne dafa am lu war a mën a ñëw suba. ñu jàpp ne li koy dindi mooy ñu foofu noonu ku nekk xam na ne immigration clandestine yi demee ni jaarul yoon. T'as l'impression que on pousse les gens à sortir en fait. T'as même l'impression que c'est mafia qui est organisée en fait pour que muy demee nii quoi. comprendre loolu nag dafa laaj jàngat xam nga moom mooy lan mooy focus pour ñi nga xam dañuy laaj lan mooy focus mooy nga xamante ne nii affaire bi xam na leen jaaxal quoi ñëpp a nekk ci biir am na sax ñoo xam dañuy barke ci biir xamuñ sax ni mu demee quoi. parce que même sax on en parle alors qu'on devait parler d'autre chose en fait. Et c'est ça les buts en fait. Bëri nañu yaakaar ne des fois c'est les mêmes gens créent la polémique parrainage soxla parce que il peut même pas être président en fait. Ils veulent juste jouer un rôle pour santé. Le Abdoulaye Sylla les gens pensent qu'il veut pas être président. Il veut juste pas que le système jóge fi. coow bi ñuy coow ngeen yaakaar dara sax parce que coow loolu peut-être parce que jaxasoo boobu la soxla ci kii mag di patriote yeneen trahirul qu'on a mag di de le faire moom ça n'engage que lui. Abdoulaye Sylla mën na bëgg en fait. ñu nekk fi di dóorante en fait. Fata nekk fële di dóorante akulu bi li nga en fait. comprendre gaa yi fàtte problème aba nekk ci divan nekk ci quoi. ñenn ñi même fekkente ne sax xolal c'est des patriotes ay bañkat dañuy dugal ci génn parce que système bi moo toll foofu ñu fakkas li nga xam moom moo fakkas kale gaay yi fakkas kale ab Amadou Ba mi jaay doole yaa ngi koy gis. Est-ce que comprendre nga waruñu fakkas y a des jeunes qui sont parce que dañu def waruñu fakkas ci Falla Fleur en fait. Tu vois ce que je veux dire waruñu fakkas ci parrainage yi nga xamante en fait. waruñu fakkas pour la responsabilité par rapport yi nga xamante ni dañu lekk quoi nga faju quoi ñu yóbbu ay guerre. Vous voyez tous les grands lutteurs là dañu bëri parce que noonu lay tous les chanteurs aussi ils vont faire concert xam nga tous les célébrités toutes les célébrités dinañu génn ruube di génne affaire réseaux sociaux yi affaire bi genre mercato lay nekk ku nekk lay ñëw ku nekk day système moo demee ku nekk dóore la si jëlee
quoi. Après mënuñ ci dara nekk defal li nga sentir quoi. Comprendre amul benn problème man j'ai interpellé cette jeunesse bi nga xamante ne Sénégalais yi nga xam ne affaire bi changé parce que nga système bi dafa am nañu jàpp ne seen game la ci biir système dafa am ñoo xamante arrangé en fait comprendre nga parce que ñoom ñu ngi ciy gis seen minorité la ñu ëpp la wala dégg ñu yaakaar ne Sénégal ces gens là en fait kii day faat fii kii xas kale ñu jàpp ne dañuy nax wala peuple c'est juste les réseaux sociaux benn 2004 Sénégal yi subaa ñu ngi fii fële ñu ngi saaga kay diw leen la saaga nangam affaire bi nekk foofu alors que dépassé nañ foofu te loolu nag li may teel ni patriote dépassé nañ foofu fii kenn du ñu fi jaay tiit kenn le plan Ousmane Sonko nga hôpital mi ngi xeex dañu war a continuer mat na ba pare dañu war a préparer mat na ba pare le temps ñuy jóg fekkee xeex day am ñu dem jëli suñu carte d'identité yi dañu dem waajal conscientiser massifier mobiliser nañu terminer le système daf pour jóge en fait parce que mënuñu continuer nii en fait au moment les gens sont ay clash di divertir les étudiants duñu jàng même étudiants ñu jàng ñoom seen doom ci gaal ñu ngi ci gaal di jàng feneen di jàng comprendre au moment où divertir les gens libres de le faire yoon nekk comprendre que les gens meurent ñu yaa diw yegg na ñi dee nag on en parle même pas. Les jeunes de Mbol se battent pour leur terre. Les jeunes de Bambilor se battent pour leur terre. Les jeunes de Ngor bi ñu julli dañu leen rey. Les Sénégalais sont en prison. C'est ça la réalité en fait. Donc li may ñaan gars yi ku nekk defal quoi sentir quoi. Mais ku nekk aussi am na sañ-sañ focus sur l'essentiel. gaay dañuy ko ñoom fa ñoom seen jiis moo leen am li ñuy sol li ñuy seen oto seen kër quoi comprendre nañuy nice cool boo ko jéemee wax ni dañuy soxla politique war a changer seen bopp la quoi comprendre nga ku bëgg fecc plage ku neex quoi mais dañu focus nañu soppi réew nekk ci réew mi on est à 3 mois de dégager jamais un système waruñu ko rater focus